yaaya waaw doguma la de. Waaye gis nga nga maire am bu sa am fit 5, maire bu am 5 ans noonu ba léegi suma xel day nekk si moom. Benn yoon laa ko katt de waaye jegal lañ ma ci kant gi. Benn yoon laa ko ñaxal de waaye ba léegi suma Ben benn yon yoon nga laa ci ko añ. laa si ñeex. Benn yoon laa ko ñeex de waaye ba Voilà. léegi suma xel dafa nekk ci moom. Du may nelaw te duma ko xalaat de. Waaw. Ndeysaan. Hey, la, Dëgg gis la. nga kook bu sam dafa xat xat. Gis nga su sa gee yow yaaya gis nga gii su sa gee suma ni vite dafay tëb ba nga foog ne ni yow dafa am lu ko ruux. Te 5 ans lam am de. Mais ne ko am nga doom, mu ne ma am naa doom. Ne ko ah acca kon di li nga amee nii comme paxam melentaan de. Ndit ndaway jëlal bàyyi fa. Jëlal Bayval, yow Mère Mbodia, Bayval mu ngi noonu ak Rastam. Salaamaaleykum. Doudou. Aleykum salaam. Doudou laa ko tuddee, Doudou. Na ngeen def waay. Doudou. Ay nuy neen la Fall. Ñu ngi fi di Roubé. Waaw, maa ngi leen nuyu ñaari soxna yëpp di nuyu Gambi. Nuy naa la Bayval. Nuy Gambi naa la. am na solo. Duma fi yàgg nag parce que suba dama war a xëy. Ah acca loo ngi waxe Bayval Waa tubaab yi jotagut. xam nga ah. 3 heures jotagut mun ngeen ne law 2 heures rek 2 hours rek nga dem Waaw tëdd. ça c' est 1 heure lay mu jot. Xam nga koy bu gudd dafa am solo, koy bu gudd. Di micro bu gudd. Micro micro. Ay wax micro. Ey Fall Fall yow yaa ma fi doon wax ñu oddo wax ji tey nga ñëwee koy bu gudd del wax micro bu gudd yow it nag. Micro bu baax. Mbuja de taaye moom mu ngi kat mu ngi lox moom mu ne ñu wàccee ko mu ngi tiit bee lox xam na. Xam nga affaire yi affaire yi balaa baax muy dugg nga dégg mu naan buruj baraj waaye nga jël sa koy bi dugg nga mais na koy duggul foofu. Micro ba micro bay Fall. Micro micro. Micro tàmm moom waaw micro. Affaire yi daa war a micro. Loolu dafa am solo si góor yor bu gudd bi dafa baax. Ay bañ baax dafa am bañ baax xarama wala bañ baax xarama laaj. Gis nga moto soo si nekkee xam nga ñaari tuugu yu nekk si kanam noonu am benn tuugu moo nekk si gannaaw bu gudd. Yaa ngi dégg lu ma la nekk di wax nii. Gis nga léegi yow su nekkee ne da nga ne mos ngay ñam si moto yow si biir moto. Ñam jigéen si moto. Déedéet. Allahu akbar loolu moo dàq suba la julli gi. gis nga jigéen su juutoo nii jël na jël xotti taram bi def ko si ñaari tuugu yi nekk noonu si kanam juutu la jël bopp bi mel ni lu koy def si tuugu laa mu tuugu bu mujj bi yow nga nekk si paraabiri si kanam bi noonu di ko tañax boobu yëpp boobu man nee naa la yooyu yëpp benn neexuma sa man juutal mooy sama man juutal mooy sama préfère man bala may neex may dégg man air boobu moo ma neex man leneen lu ma waaye wax loolu neexuma man air bay génn sa garaaw xam nga boo juutalee affaire bi daf nañu dëll sa garaaw ñu mel na fataaye bu ñaar fukk bu dijje boobu noonu bi tar ñako foofu da ngay am lu la neex da ngay dégg ay air yuy génn foofu ay baqata yeeg baanaal foofu laa man daal foofu li may rey foofu la nekk man. Di vol ngay gis baq ngay gis baqata yi man dina di roo pokoj beeg pokoj beeg boobu noonu man looloo may rey man looloo may daaneel baqata gi di roogaat si nit ñi nag baqata bi di rootaat xam baqit boobu am na ñoo xam ne dañu yàgg ne perte branche la waaye loolu du perte branche du salte loolu baqata la buy génn la bu affaire bi day dem indi job indi njaay bu yàggee affaire yi day génn naa ni pucc di ciibatu xam nga bojj day ciibatu bojj boo ko sonalee da lay ciibatu boo ko sonalee rek mu ciibatu la da lay ciibatu. Am na bitam am na bitam day ciibatu de da laa lañ nga yàgga ne xoolal ay fekk bojj bi moo lay ciibatu loolu la man leneen gisuma leneen lu dul loolu. Non waaye yow microbi ngeen di wax noonu microbi nañ koy macc di ko muucu micro di nga war a macc di ko muucu muucu di ko xëcc daal di xëcc ba la ci biir génn micro di nga war a gis nga yow gis nga yow bu ma woowee Bayval moom bàyyi naa ko moom woowee ma rek am bu ma woowee Bayval. Waay Rasta yow gis nga Rasta gis nga yow mburuj gi ngay wax noonu loolu ngalaw lu bëri la. Su nekkee ne yow sa affaire bi dafa génn bu ci bunt bi soo ko delloo mooy war a mi dem buruñ
waye voilà. affaire yi bu ko nangou guiné yépp nak lu soko bu gay guiné yépp da fekk koy do nga dang ko méré le guiné bu xam lo xana xamou lo affaire yi ci duggu bu la jigen ni di gina son gis nga soko bi di guiné parce bop bi nun nga koy délo waaw jigen ni dañ lay lo dañ ko dé yegg lo seen dig xam bala ngay dégg air bi di guiné da ngay guiné affaire ba ci bunti bi légui gëfé kuma ndjay da lay bokk nga seen lu xonkal ci biir nak lu xonkal da ngay seen lu xonkal ba sa biir mu lay bokk nga rof ko ben boko rofé ben nga deg nu nga yakana ay doxal do ay doxal de mangi tago jamo xewal gis nga diwa non gambien bu osuma tour gambien doyna sa kang barki nga nan mais gambien gis nga raste lu mu doon wax non lool nak amna ay jigeen yo xamne ñoñu bëgguñu ko parce que genn micro bi ba mu genn nga dugalat ko day dugalale air xam nga day dugalale ngelaw moy wara buj gu mi wax no wa mais buj ngelaw bi lele day metti nak jigeen nak du neex parce que day metti parce que ngelaw bi numuy duggé ci nak jigeen bi lele da koy metti lu ya dogo wakay amna jigeen yo xamne lolu bugguñu ko mu genn complètement nga dugalat day dugalé ngelaw te ngelaw bi day tax ba nak bi day metti yow damal fele nga nan abonné yow do dem fele yow fama yow fama gis nga yow loy wax ni amna solo de nga ñu bari xamuñ lolu non ndax ñu man mo suma sar gi waye man nak gis nga su fekke dama la méré man dama koy génné ba ci buntu bi diko déloyé ak doolé nak mais jongé day metti da ngeen def yeneen ci jamm waaw bay na ko ñu tante yalla baaxu naka mu ñere baba sen bi allo bay la bay waaw jogé yow yow bu show ba légui may naan la jël ma nga bañ xam nga xamé wo ma dérèt man la xarit bi man la sa xarit bi ma ngi yaa ñoo fi daan toj man la sa xarit bi bay faal ma ngi yaa ñoko daan toj wala ko te gis ya dang ma baye kay pourtant ya ma envoyé lien bi kat de TikTok no koy def TikTok mo ko def TikTok pesa bi baxul da fatal demande TikTok ñom ñoy envoyé yow man nga la sa fam way gennal nga ñewat sa ne do bu mo ne desan leer bay fa waaw bay walam ko dem mudu waaw jawrit nagam sama gay nice yene ngi wax lol na xam mais dal waaw moné ko ci mais dal xam na né li bay fa lo wax la rek xam na né dal gor mom bon yalla moy sak de moy def nit ki mu mel no nek quoi mais xam na né dal ku mënon dem bo mëne wut lu gudd innan micro bu gudd mom ku ko am di nga contane quoi amna solo trop gudday be yow ñaata ngeub nga ko fu ñaari ngeub ak bop wala ñett ngeub ak bop no war nga ngeub ñaar kay bamu def mo nek ñaari ngeub ak bop bop ben de fay mom deg na bop de ligue way xam nga na la xamal len tamit amna riya yi mi reey yow toy deme ba nek mak doko atane pour living ko est ce que comprendre nga lu way gis nga so amé ñaari ngeub ak bop bo lool mom amul lu mën ta def jigen kana fekk sa ndig bi baawul non lool mom pour wax la lool mom boko amé au contraire jigen yi mom ñom ñolay ki sax ñom ñolay en fait ñom ñolay jeté fleur quoi la yow mudu mudu ñom ñolay dañuy contane bo jox la ay cadeau quoi offrir la mudu yow bis ma première fois ma dem ci biji suma sign deuk bu ma nekk ni duma touré deuk bi nak ndax man mom xam nga tuba bi ñom da ngay kam nga yow africa nga gis lip sa problème la yow famma waaw may dal menen ni rek ma dem sa bij ba yow famma ma tassé ben jigen mu sol slip taxi lu yarax
yo fa ma ag ma Waaw. fatte ma fatte sol boxe waye sot bu ma sol nak dafa xawa reuy ak tibey bu mag la sol yow Okay. affaire yi di kat di jigen bi di ma xol di ma xol di ma xol re ma gaare si mi ko rek dugg ca bi ndox ma waye yow nak Nana ñu ma ma xam fisi. waaw ma dugg ca bi ndox ma way yu so ca pe gi string yi ni yow ak sem bodas yi yow ma ni way sama ndey tay la tay de xama fi naka la genné ci ndox mi yow waye man dal yow dal affaire yi na fojju rek baña wacc yow ma nekk ko mom ci ndox mi di naxante ak mom bam wacc waye gis nga bu ma ko fees suma yere bu ma damee ñibi sumay ñew de boxa bu te ngot lay sol de bo mo nekk première fois ama dem ze geej ga mais waye dama dal Mais Gambien, Gambien, xana mosoo dem fii ci Europe ci ay plage ci géej yoo xam ne jigéen ya góor yi duñu sol mayu dëba. lol ñemewuma ko man bo